aousubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak bàyyi xel gi ak solution TV ci seen jataayu xalima. seen jataayu xalima nag di am dimanche ji jot ci waxtu wi ñu ànd ceeg yéen sant leen gërëm leen am mbégte jàkkaarloo yéen ci waxtu wu nekk. suñ jataay bu mujj bi ñu ngi dalaloon Serigne Alioune Saliou Segnane moom la ñu dalaloon mu ñëw def fi ay way yu am solo ci wàllum taalif ñu koy rafetlu di ko ñaanal yàlla jàmm di am mbégte ci taxawaay bi. tey nag ñu dalalaat fi koo xam ne ku ñu xam la ci wàllum taalif di ndaanaan ci wàllum taalif incha allah daañu waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu gërëm it Serigne Fallou Kane mi nga xam ne jàpp na ci émission bu baax a baax nga xam ne day bokk ci coordination bi des fois mu ni ma foo toll ana gaay yi koo jël tey te loolu da ci am solo loolu ndax émission bi ñoo ko moom. kon Serigne Dame Diané ñu bàyyi ko mu nuyoo internet yi biir ak biti réew ñu dellu si ci waxtaane yëkk day ñeme njam mën a njam mel ni koy mi ci gétt gi daal yëkk day ñeme njam mën a njam mel ni koy mi ci gétt gi daal bëgg way fonk way mën a way ku ma sóoru ci way di nga jaal dond way dund way dunde way bu deewee na ngeen ma ko jaal yàgga tarbiyu way takk der di ca fande ko dunde màjjaal ba mu wàcce ma jox ma ngërëm maa ngi sant fa ni'ma rijaal di ma tëkkale ak ñi fi aw lambi ëmma la ak yaawu jaal jaane daam la di bàyyi karim foog nga yéemu bu may irtijaal du ma sonko tamay solution foo ma seene xajal ma jaal gis nga soxoy bu sax mi ngi ree da nga sàkkala am da nga jàll bu ko fàtte diggoon nga ma seet nu mu tudd aram wala jàll jël si naa ko boutique solution bul ko daggati pib bi na jàll asalaamaaleykum kon ku ma ñoppati nag ma ko baal asalaamaaleykum Diop ku ma ñoppati nag ma ko jàll ma ko baal macha allah waaleykum salaam lii léegi nga ko bind de waaw léegi laa ko bind bu ñëwee ndax yi ma fi dégg yëpp maag yow dañ koo waxante digg naa la seet wax nga dëgg nga ni nag xaw ma aram xaw ma jaal waaw bul ko fàtte diggoon nga ma seet waaw nu mu tudd aram wala jaal jël si naa ko boutique solution bul ko daggate pip bi na jaal ba bu ma ko bàyyee di nga ma baal déedéet wala baal asalaamaaleykum kon boo ko bàyyee duma la ko baal kon lay fay nuyoo suñu soñ bu jërëjëf di ziare bu baax mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew di la bégg bu baax a baax di ñaan suñu borom kër gi suñu borom sotti fi tawfiq amiin di la sant bu baax ci bàyyi xel gi nga bàyyi xel fànn gii di fànn ak taalif ngi la ci sant bu baax alhamdulilah ndax mbooleem télévision yi ak site internet yi ku ci xës ba am audience rek da nga viser ñeneen nu bokku tax xam-xam dëggantaan alhamdulilah kon yéen bu ngeen amee audience bu toll nii ñi leen di bàyyi xel ngeen bàyyi xel li nga xam ne si mooy dëgg-dëgg xam-xam mooy sàmm xam-xam muy taalif nit ñi koy sonnee di ko bëgg mu doon suñu passion amel nañ leen njukkal bu baax ndax am na ñeneen ñu ko man xam ko te defuñu ko kon yéen su ngeen ko mënul sax bu baax a baax xaju ci seen programme ndax kenn ku ne xam na seen yitte waaye bëgg xam-xam bëgg réew mi alhamdulilah boole ñu ci kon ñoo ngi leen ci sant bu baax di ziare sama doomu ndey boobu nga tudd léegi muy Serigne Fallou Kane di ziare waa kër gi ñëpp di ziare Alaaji Sa Njoogu ku ma yàgg a topp la macha allah gis nga ko de dafa yéeme de gis nga ko de gis nga ko de waaw dafa yéeme waaw sama taalibe la nag sa taalibe la xam naa bo léeg-léeg taalibe dana raw sëriñam waaw waaw baax na jërëjëf macha allah mais gis naa ci yow nag lu ma neex gis naa da nga ñëw rek sànq bokk waaw maanaam bi suñu jokkoo mi ngi commencé démb ak barki démb mais dafa mel dañoo xamante lu yàgg waaw bi nga ñëw solution gis naa ni diir bu gàtt gars yi yëpp kafre foo dugg ma gis ni daal maanaam secret boobu lan la ndax ci jàng alxuraan gi la donga daara gi la bawal bawale gi la wala lu ne ci yow la maanaam da nga ñëw rek bokk waaw xam nga man yàlla daa dogal stressé wu nii mënuma ko te fi mu nekk nii boo bokkul nit ñi boo jàppee sa njaambur ci ñoom dañuy jàpp sa njaambur dañuy jàpp seen njaambur ci yow te it man mënuma ñàkk kafa daal loolu la ma yàlla bind damay ree rek kon daal nooy stress ci yow la ko non nooy stress moom man la moom beneen bi des tamit mooy ay nit boo leen fekkee fii li may wax nii lu wér la boo bokkul duñ la boole waaye boo fekkee ay nit rek
da nga xam ne ñi jar nañoo dugg wala jaruñoo dugg. d'accord waaw ñoo fekk xam naa ne boo duggee ak ñoom duñ la rejeté. am na foo xam ne si. biir da ngay liir. waaw may liir dëggantaan ci xar kanam yi di nga noonu la biir Dakar dëggantaan laa jógee. waaw man la sëñ bi foo ne nga ni maa ngi Dakar dëggantaan mel ni Dakar foontaan dafa am. xam nga ne sëñ Fallou Kane fotokat sa waa ji mi ngi may rusloo ndax mu naan ma maa ngi Dakar dëggantaan kon ñun fii foontaan la. non fii Dakar la. dëggantaan kon foontaan fu mu commencé. non naa ko boole ci Dakar dëggantaan rek moom fi laa ñëw ndax wóor bu mu wàccee ay gars yi karma fii taalibé Sanjoogu yi ak taalibé Baye Assane yi. waaw saa moom fa mu dëkk. Dakar foontaan la. waaw ndax dana daw lu bari. jaar ni waaw. ay ca sëriñ bi kuñ fi dalal nag ñaare. dinañ waxtaan ak yow ci taalif ndax mooy li la fi indi waaye nag ku fi ñëw dañ lay laaj noo gisee doxin réew mi boo ci amee xalaat. fi ñu toll nii nag liy actualité ci réew mi bokk na ci muy Amadou Ba mi nga xam ni waa APR samp nañ ko. ñu bari ci waa APR di ko ŋàññ ak def yëf te ñoom ñëpp seen kilifa mooy Macky Sall nee na leen topp leen ko. ñaareel bi Ousmane Sonko mi nga xam ne ñaari juge ba ñett àtte nañu. ni daal nañ ko delloo ci liste électorale muy juge ba nekk Casamance ak Dakar. ak ñi nga xam ne ñooy waa Sénat ku ci nekk sàkku nga. ñu dugalaat ko ci liste bi mais ba léegi nee nañ daal jëfewuñu dogal boobu. soo doon ci doon def ab jàngat bu dee am nga ko ci lan la. waaw xam nga loolu moom dafa nekk mbirum politique la la cay politique mooy diggante la Amadou Ba ak Macky Sall ak waa APR ñooñu ñëpp ñoom nañ fexe ba xool nu ñu waxtaanee rek ba déggoo ndax buñ xaajali ko dañuy néew doole buñ néewee doole seeni noonu dañ leen di mën a not seeni wujj dañ leen di mën a not te nit dafa war a am kilifa ndax ku amul kilifa rek jinne doon sa kilifa saytaane doon sa kilifa te saytaane moom bis bi daf lay wommat loolu nag daf leen jural ak xaajul man maa ngi wax nit ki lu koy jariñ ñoom faruma ci ñoom waaye maa ngi leen di wax lu leen di jariñ li leen mën a jariñ généralement kon nañu fexe ba xool nu ñu déggoo parce que politique la beneen bi ci des mooy ñoom ñaar ak diggante Ousmane Sonko dafa am loo xam si politique la am loo xam si état la nga xam si juge moom la wax buñ ko jëfut ñoom seen bopp la ñuy wàccee ci ñoom lay dalaat parce que force à la loi la ñuy wax xawma nan force reste à la loi kon loolu ñoom buñ ko jëfewut seen gàcce lay doon seenu tuuti lay doon bu ñu topp seen mer ak seen bëgg-bëgg ak bëgg koo xañ ay àqam ba tax ñuy violer li nga xam si ñun ñëpp moom la bokk parce que su fekkente ne mbir dafa am ñu dem fan mbaxana doone benn xam ne foofu ñun ñëpp ñoo àndandoo ne lii mooy suñu justice nii lay doxee kuñ tooñ dañ ngaa war a dem porter plainte ku am lu la naqari kuñ jël sa àq da ngaa war a porter plainte ñun ñëpp ñu d'accord ci nguur gi di ko fay bu dogalee ñu ko war na parce que ñun ñëpp ñoo ci d'accord nit ñu nekkee charte ya leen tënk te ñoom ñëpp ñu d'accord ca charte yooyu dañ caa war a dijju buñ ko deful rek ak wëññeenti sutura la doon ak jaayante doole te loolu baaxu ci am réew rawatina réew mu mel nii loolu daal moom laa ci xam moom macha allah jërëjëf am na solo yàlla na yàlla kon def ñi jiite dégg ko ñi nga xam ne ñoo bokk kuréel yooyu lu dégg ko ndax yàlla bu ne rek jàpp leen ci benn buum te bu leen tàqalikoo waaw dafa xam ne ay nit buñ tàqalikoo dañuy ñàkk doole léegi nag lan mooy taalif bi njëkk bi nga ñuy jox ñu déglu ko bu ñu paree nag jombul ñu laaj la ci ay laaj waaw taalif bi nga xam ne si moom laa indi maa ngi ko jëmale ci xam-xam waaw nga xam ne day mel ni genn gone moo toog di sàkku ku ko yóbbu mu jàngi mi ngi tàmbalee ci damay jàngi waay damay jàngi waay dugal leen ma daara damay jàngi waay damay jàngi waay damay jàngi waay dugal leen ma daara damay jàngi waay dama bëgg xam-xam bu ànd ak njariñ te daaraa ko am man fa laay jànge waay ku jàngul da ngay réere diiney boroom te loo jëf ci mbaax it mu far doon lu aay ku jàngul mënoo tekki tey ak ëllëg ku ak réer di sab xer amoo wéeruwaay jëmbat leen ci ñun yar bu ànd ak xereñ nu fay leen ëllëg yiw takkal leen médaille tabax leen ci ñun ngor gu ànd ak cosaan nu xam-xàmme ràññee lu baax ak lu aay xarit soppe kaay leen nu dem jàngi ndaw dafay xam lu diineem te def njub takkaay jógal fàggu ab yar te bañ koo fawee segam bëgg ngaa raw demal jàngi waay
te bul topp sak ndaw ne mag gaa ngi ñëw bu fekkee nga réer foo jëlee niitukaay état yeeg jumaa yi de yéenay boroom bu ngeen jàngulee yor ko jën yëpp naay na ngeen farlu waaw góor ne réew mi ëllëg ci seeni loxo lay mujjee rikkuwaay na ngeen farlu am jom ne réew mi ëllëg ci seeni loxo lay mujjee rikkuwaay waaye jàngu leen takku am jom te muñ kenool diina xam-xam la nan jàngiwaay waaye jàngi leen takku am jom te muñ kenool diina xam-xam la nan jàngiwaay est-ce que allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. jërëjëf kon loolu mooy xam-xam maanaam daal kii bëgg a jariñu démb ak tey wala boog suba ak tey mooy sàkk ñu dugal ko ci xam-xam mu mel ni dem nga ba wax ñu ci biir ni ki amul xam-xam wala ki ko am mën naa am yoru réew mi ëllëg aw doxinam it dana ci am jafe-jafe parce que da nga ñuy wan ni ñu xam-xama yor doxinu réew waaw ci wàllu gu mën a doon nag moo xam ci français bi la wala ci arab bi la waaw xam nga xam-xam moom mooy mbir yëpp mooy lépp suñu borom dafa waxoon ci benn xadiisul xudsi ne jaamu leen yàlla laataa ngeen taarifuuni xabla an taabuduni na ngeen ma xamlu njëkk ngeen may jaamu su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo boo wàccee ba ci war a jaamu yàlla dafa am xam-xam bu koy jàngale dafay jàngale julli di jàngale woor di jàngale xaj di jàngale natt asaka di jàngale mbooleem lu ci aju kon xam-xam mooy cëslaayu diine waaw mooy cëslaayu koomu àdduna ndax état bu nekk dañ koy tënk ci ay sart koom-koom mu nekk dafa am aw yoon mbay mi nga xam ne si moo gën a yomb dafa am xam-xam bu koy jàngale mbay waaw bay nga xam ne moo gën a yomb ak sàmm nga xam ne dañ lay toppaloo ci jur gi rek dafa am lu koy jàng yar ginaar dañ koy jàng transformé dugub def ko cere des koy jàng waaw togg ceebu ginaar bu saf bi ma añee fii nii ci suuf léegi des koy jàng dégg nga kon xam-xam mënut a ñàkk ci lu mu mën a doon est-ce que léegi nag dafa am jamono boo xam ne si yow da ngaa toll ci jàng soo jàngulee boo màggee doo xam te mën nañ laa dénk ay responsabilité bëri na luy sooxee ci sunu réew mi ci ak doxin bi ba ci diine ji sax bëri na lu ciy sooxee mooy responsabiliser koo xam ne si amul xam-xam moo koy waral kon moo li tax xew ci réew mi loolu da koy causé loolu daf koy causé maanaam ñàkk xam-xam da koy causé parce que da ngay gis ñu jël ay services yoo xam ne si ñu ngi ko dénk amuñ compétence bi ci ay relation rek la ñuy dox ci ay relation lay dox parce que kii daa am mbooloo bi ngay campagne mu ñëw jàppale la bi nga faloo waaye xam na ne amul benn xam-xam nga jël ko fal ko ngir neexal ko waaye bëggoo koo war bëggoo dindi sa kàddu ga nga diggee woon ak moom waaye xam nga le lii nga ko fal mënu ko ñamuy fal duñ ko man parce que xamul ñu am compétence su fekkante ne da ngaa jël son bi nga xam ne moom donga daara la mais nga fal ko lu jëm ci wàllu daara xam na donga xam na daara xam na doxinu daara dana ko lijjanti waaye bu fekkente ne da ngaa jël koo xam si dafa mën a bind français rek wala dafa jàng français école la jànge bu ñëwee dafay transformer daara ji yóbbu ko ci école topp boobaa même jikko yi nga xam ne si moo ni ci kaw moom lañ yor lépp rek mooy dafay delluwaat ci lenn lu nekk rek nga xam ko boo fekkente ne diine yi nga xam si mooy sunu delluwaay dafa wax ne am na ñoo xam si bu yowmal xiyaam yi dañuy jël seeni jëf mu rëy ñu di ko càmbar gis ci ay rëq-rëq ak ay sikk-sikk ba mu jeex nga lan buñ leen laajee lu tax ñu daan wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura loolu boo xoolee suñu liggéey suñu réew mi dañuy gis ne dañuy wuti ay milliards yu baree bari lépp ko mu tegu ci suñuy ndodd ak suñu ndodd di doom ak suñu ndodd di sët waaye buñ ñëwee duñ ko jox ñu am xam-xam ñu dakk parce que réew ji yaat ba nga dëgg mu seey wala seey ñàkk xam-xam moo tax xam-xam ndax état yi ak jomaa yi yéenay boroom bu ngeen jàngulee yor ko jën yëpp ay naay boo xoolee li ñu doon waxtaanee lépp mooy jëni état waaw mooy justice dafa bokk ci jën yi léegi nag buñ justice bokk na ci jën yi du mënta ñàkk justice waaw ndax réew bu fa àttee amul rek kenn ku nekk da ngay jéem a fajal sa bopp te nit bu fajalee boppam ci mer émotion boobu muy doxee ci lay fayu gi ëpp ay bokk yi ki nga fayu ci moom jóg ni dañuy fayuwaat loolu dafay jul guerre ethnie indi guerre ci biir xeet lu jar a sàmm la lu ne jar a sàggane ba mu des justice ndeysaan fi nga ubbee daal am na solo muy xam-xam te ku ko amul daal li lay manqué dana bari lool doo am waaw jëmm ju ko amul daal di ko day mel ni saaku bu amul dara aw xottu kese waaw kon bokk am na solo nañu jéem a wuti xam-xam réew yi développé yëpp
xam-xam la ñu yore. xam-xam doxuñu ci ay relation doxuñu ci ay tappale doxuñu ci ay marché à gré doxuñu ci yaama neex mais ki moom liggéey bi lañ koy jox. waaw kii ko moom man ko ki ko moom macha allah. aywa kon ginnaaw loolu nga dugalaat ñu fan. Sëriñ Soy bu xasida gi ma ciy teg. maa ngi ko tuddee muñ. waaw sabr as sabr dama wax ne waral ci gaal gii di muñ. ndéem bëgg ngaa bëri ndam. ak muñ la gaaya rawee jàmbat da dut maye lëf. waral ci gaal gii di muñ ndéem bëgg ngaa bëri ndam. ak muñ la gaaya rawee jàmbat da dut maye lëf. ab nattu day yokk ay maqaama ak daraja li feek borom nattu baa ngay sant boole ci jëf. muñal te buur yàlla tax saalit du tax mbir a jàkk dogal ba ab appelé nekk léegi buur ne ko tëf. ab nattu ab sang day sàng ay tiisam du ser ak a sag saytaane bu mu def sa xel naa liy mbindee fa ko def. ab sang day sàng ay tiisam du ser ak a sag saytaane bu mu def sa xel naa liy mbindee fa ko def. kii fett pepp mu sax génnee ca gub ak i xob buy natt say ngar xanaa nga neen la cee bëgg a sëf. bul soobu mbir gis ca ay metit nga rocc ko daw jàmbaar dadaa jam ñu koy jam góor dafay bëri taf. léegi bi ngay tiitoroo ci nawle doome ki sët garab ga tax góom ba wér ak muñ la nanga ko ca def. dëggul dëgër dërëreel daar la coono bi way doo am la ngay wut te déggoo massa yaay ni la ëf. tànnee fi jikko la muñ mooy xaaji diine dingam mooy yéegi bii yéegi gaa yi nii fi xëy am yëf. muñal ma sag ñàkk muñ sag suufe muñ sa tawat koom ak wér ak kawe gaa ngi tiim sa bët ni ki xef. alhamdu tey jéegu mbég tey daagu sëy ci sa kër waajee ngërëm ak i may ngay ràcc ndam ya di sif. muñ ku muñ da nga muñ yenub teraanga bu diis téeñ baa di muñ nga rafet jàmbat da dul maye lëf. yenub teraanga bu diis téeñ baa di muñ nga rafet jàmbat da dul maye lëf. allahumma salli ala sayyidina Muhammad. macha allah ñëw nga ci lu am solo muy muñ. te suñ jàmbaar ji Seexul Xaddim waxoon na ci lu am solo muy laa tukk suri sakwa fakkun mutajallidan atata sunnu naas annaka kon loolu day dellu si waat rek li alquran wax li kulli sabaarin sakun. waaw muñ kat boo gis sant lay mujjee. macha allah nga ñëw ci loo xam nag dafa mel ni man fi nga jógee ci xam-xam bu ko nit ki amee ba pare. kon bu muñul du sotti. bu muñul du mën a am. waaw parce que am na fu ko sëñ bii di waxee sax ci biir laa tuksiri sakwa fakun mutajallidan. waaw xataa tazunna naasa annaka munaamu. ma nga tàmbalee ci kun kaati man di duri wal buusaa. tanal xasdan. waaw tanal xasdan wal taabul jila yaa mutaallim. na nga nekk di nëbb sa lor yi ak sa tiis yi ngay dund. loolu. ku muñul doo ko def. daanaka moo yaa ma gindiwaat sax. daanaka foo fi mu ne dafa mel ni xasida gi. kun kaati man la. dëgg la loolu laa ci man bi ngay wax loolu laa ci dégg. waaw kay la ñëw firiwaat ci wolof. waaye boobu mi ngi doon dénk ki nga xam ne si mooy sàkku xam-xam. nga xam ne kon xam-xam bee. ma la doon wax naan mooy cëslaayi état. moo ñëw boo muñul doo ko mën a am. dëgg la boo muñul doo ko mën a am. ndax la ca nekk ci ay métti dafa bëri. te nag boo ko xësee ba am. wax na la ci mujj ga laa tastaxil bi rizqi rabbul wara mutakaffilu rizqa allasi yata'allamu. tey lii gàllankoor nit ñi sàkku xam-xam lépp alal la. mooy sàkku wër sa kepp say waajur yàkkamti la nga yàkkamti sa bopp jamono ji yàkkamti la kenn ku nekk naan la say morom nii na nga yàkkamti ba tax nga bàyyi te lool nag day mel ni gàllankoor la ci ñiy sàkku xam-xam tey sàkku xam-xam moom bu amul rek réew mi du jag de dem parce que xam-xam dafay àndaale ak yar da koy li koy accompagner mooy yar boobu mooy tax nga am jikko yu rafet buñ la dénkee donte xam nga buñ la dénkee te xamoo moom xamoo li ngay rus xamoo li ngay jom xamoo li la diina tere xamoo li la sa ngor aaye xamoo lu baax ak lu bon da ngay def rek da ngay tallaxi rek waaye xam-xam boobu dafa boo ko dee saako dafay àndaale ak yar bu rafet nga daal nekk nit njaay kon mel ni même muñ maanaam kii muñul yi métti ak ku mën a doon moo xam kii sëy waaw kii liggéey ba ci sax ab njiitum réew boo muñul lii daal sa kaw du sotti doo waaw mënta nekk waaw mënta nekk faw nga nekk muñ dafa bokk ci yi nga xam si dañoo as sabru nisful iman
iman buñ ko xaajoon ñaari xaaj genn wàll gi mooy muñ leneen li ci des mooy diggante la woor lii ngay xërti li tax ngay jóg fajar mooy diggante la woor ak julleeg yooyu noonu loolu mooy beneen xaaj bi waaye beneen xaaj bi mooy muñ. kon muñ luñ ko peeseel mu watat ko. luñ ko peeseel mu wat ko amul naan. as-sabru nisful iman. inna Allaaha ma'a saabiriin. wallaay. inna Allaaha ma'a saabiriin. dëgg la xam nga koo xam si yàlla ànd na ak ñoom xam nga ne kooka. waaw te it doo am la ngay wut a déggoo massa yaay ni la ëf xale bi jàng dox. da ngay gis ne buy jóg day jóg daanu. lan la bëgg. waaw lan lay wut mooy mën a dox ak ay tànkam. du am ay tànk yu dëgër lu dut jóg na daanu ba taay yaayam ne ko massa. dégg nga da ngay jàng menuisier ngay daaj ba mu yàgg. nga daaj sa bopp nga daaj sa loxo. da ngay maçon. yéeg ci sa kaw sato bi. kay sama baaraam bi may ñaw bënn ñaw naa ko ba taay. ñaw nga ko ba taay. waaye boo gisee sa waajur ak boo ko gisul nee na la massa. c'est ça. léeg-léeg sa conscience ci boppam mooy taxawal jëmmam. ne la massa kon mënoo am li ngay wut mukk te doo ko am. waaw Sëñ Tuubaa wax na ne maa ngi leen yee ci ne laataa may am ngërëm lu sax dàq. dama toggoo ak ay coono yu bari. waaw te alayhi salaatu wasalaam. borom bi nee na ko woon fasbir kama sabra ulul azmi kon ñun ñëpp la war. ñëpp la war. ñoom farata la mooy diine. ndeysaan mooy diine di lépp. macha allah am na solo kon mi ngi noonu Serigne Dame Diané la ñu dalal tey jile. macha allah taalif yi moom yéen ñiy toog di seetaan sax xam ngeen ni tabarkàlla. macha allah gaa yaa ngi toog seeni saal di seetaan ñoo ngi def ay commentaire léegi nag. fan nga ñu dugalaat ginnaaw bi nga génnee ci xam-xam ak muñ. fi ma lay dugalaat mooy yoonu ndaw du gaaw. yoonu ndaw. baax na. yoonu ndaw du gaaw. bismillah xam naa boo seetloo sax ba tey dégg génnaguma ndaw. ba léegi kay génnaguma ndaw. ba léegi yaa ngi accompagner xale yi. maa ngi accompagner xale yi. waaw ayca bismillah. xasida gi maa ngi ko tuddee yoonu ndaw du gaaw. maa ngi ci ziyaare bu baax Serigne Mourtada Kébé. di sama xarit moom nee na xasida gi mooy xasida ak préfet yoon ndax nee na dafa mel ni. déjà daa netti ay jaar-jaaram ak yëpp. est-ce que. bu sab tànk tuutee daal. ñu lay xoole bët bu ndaw. lu say jéego barbar it du tee yaa ngi ci yoonu ndaw. bu sab tànk tuutee daal. ñu lay xoole bët bu ndaw. dëgg la lu say jéego barbar it du tee yaa ngi ci yoonu ndaw. du gaaw. du gaaw ndax ca ginnaaw lëndëm ak tiis la teen ba ne keruk ndam nga jàmbaar rekk a cay toog du mag du ndaw. yoonu ndaw. da ngay sekki xaaxaam jéggi ciy dagg joggi dëkk fakkastal ci ak lawtan filu pakk dégg ñaw. sa rongooñi xol mooy faj maru put gi wan na mer ña lay xëcc ñoo ful fuuf ña lay tong nga jëm ca kaw. jom ak ful la ngay làmboo ñu naan wowle moo ko jot ngor ak yitte ngay sàngoo ñu naan ndigg laan ci kaw. li ngeen gàllu doom yee diis waral yoonu ndaw ñi yeex gisal doomi diw ak diw xamoo diw royal ci diw. li ngeen gàllu doom yee diis waral yoonu ndaw ñi yeex gisal doomi diw ak diw royal diw xamoo diw. te diw mooma buusee kemb ñoo sëy mu judd ca xamuñ sax la koy niinal ci ban lantinoor la aw. da ngay mujj doon ràkkal ñu lay xonte kuñ xalab. nga def gàngalu askan wi ñoo tax sa xol bi wow. yebee wuñ la lañ lay xaare yàkkamti yónnee ba. tabax jot na takkal soxna saay nawle ñëpp a xew. liggéey naa sa kër baay gi muñal naa ko bis bu ne. damaa am ci yow yaakaar nga siggil ma jànq ndaw. ndeysaan. pression yi jur ay dépression ci ñenn ñi am bopp jéngoo tax ba seen yomb rekk a law. li ndaw ñii di dundee raw na xettal ci wet gu ne li tax yoonu ndaw gaawul fi ngeen xàll ngeen taxaw. li ndaw ñii di dundee raw na xettal ci wet gu ne li tax yoonu ndaw gaawul fi ngeen xàll ngeen taxaw. amoo àq bëgg ak bañ mënoo dindi doo dogal sa xam-xam bi yées ak réer su booxul ma yoonu ndaw. amoo baat amoo gis-gis amoo xel amoo xalaat dañoo tënk say cër toog tanaan war nga leen a aw. ijaasaak licence ak bag yi ñee dee ci doctorat bu kaamil yi feesul bët yi ngeen wax na boog li xew. du leen bett buñ tàbbee ci biir gaal yi jëm tugal du leen metti buñ sooboo ca ngir mee ñeneen ña aw. du doon gàcce buñ duggee ci soowu bis bi laal dorog du bon mukk buñ dee dem ca ñoon loot ña ak di ñëw. li ngeen yéene doom yi
mbaax la am njub la am alal lu tax tekki doon ab ànd ngeen récc ci bépp ndaw li ngeen yéene doom yi mbaax la am njub la am alal lu tax tekki doon ab ànd ngeen récc ci bépp ndaw allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. macha allah am na solo lool Serigne Fallou taalif bi dégg naa ci yu bare maanaam dégg naa ci ndaw li am na loo ko waxal loo ko kaasal ma dem ba ci biir gis ni ndaw li dafa mel ni yoon yu mu daan jaar dafa am ku ko xañ ma dem ba ci biir it déggaat ne ndaw li kat yenn saa yi ñu koy xoolloo doomu diw déggaat naa ci ni ndaw li liñ ko gàll moo diis ba mu baare aw yoonam waaye dafa mel nag ci biir wax ngaa guy jur bi nga xam ne macha allah moo jur te bëgg xale bi tekki waaw lu la inspiré ba nga bind lii ndax jaar-jaar la wala da ngaa gis ay ndaw yu ciy jaar wala da ngaa bëgg rek ñaax waaw ñett yëpp la jaar-jaar la waaye yow sa jaar-jaar mën nga koo fàtte mën nga koo maîtriser waaye sa xarit wala sa mbokk mu la jege bu dee dund bu amee gàllankoor boobu xam nga yow mën ngaa am dëgëruk li la traversé nii nga jéggi ko jàll mën ngaa am dëgër wi mën ngaa am fit wi mën ngaa am expérience bi waaye am na koo xam ne si mi ngi ci sa ginnaaw bu ciy excès amul expérience bi boobaa da nga koy yërëm te doo ko bëgg a tàqale ak ay mbokkam doo ko mën a wax fippul doo ko mën a wax lii doo ko mën a wax laa kon jaar nañ ci beneen bi des mooy gis nañ ñu ci jaar ba noppi bu ñu ko wayee ba noppi dafa mel ni ñëpp a ci jaar yow gis nga ci sa bopp wallaay dëgg la xam nga bu baax li may wax waaw mooy fii Sénégal ndaw ak màgget ñoom lañ gën a cëre di ñoom lañ gën a cëre di ñaar ñi ëpp solo ci àdduna ci tabax àdduna ñoom lañ gën a wala boog ñett muy ndaw ak jigéen ñoom lañ gën a néewal doole amuñu àq amuñ yelleef amuñ sañ-sañ amuñ dara léegi nag li ci gën a metti mooy li tax yoonu ndaw gaawul fi ngeen xàll ngeen taxaw loolu mooy këru xasida gi loolu sax na lool waaw fi ngeen xàll ngeen taxaw parce que yow da ngay judd ñu ne dama jàngi école wala daara boo jàngee da nga am xam-xam boo amee xam-xam da nga liggéey boo liggéeyee da nga am teraanga nga dem daal di traversé loolu lépp jàng fa nga war a jàng yow njël yow fajar yow sangu dem école gàddu saak tumuranke googu yëpp nga dund ko ba am liñ la aw fi nga war a aw fépp lañ la digoon joxuñu la ko duñ yem ci ñàkk la ko joxale mais dañuy jàpp ne yow sa yaafuus la dañuy jàpp ne yow sa yaafuus la sa ñàkk tekkee la baat bu nekk ñu de la ko wax amoo jom xanaa xooloo diw xanaa xooloo diw léegi loolu benn la beneen bi des mooy da ngay judd war a dem daara ñu yóbbu la nga jàng li nga war a jàng lépp nga dem bind kaamel jàng xam-xam ba ñëw boo ñëwee ñu daal lay teg ci kër gi ñaari baat ñett ñu daal lay takkal soxna yow amoo boo tàggoo bëgg a tukki ñu ne déedéet toogal déglu ma boo tàggoo bëgg a dem Dakar liggéey ñu ne toogal déglu ma boo tàggoo yaa ngi toog ci kër gi léegi am nga xam-xam mboolem xam-xamu diine am nga ko dañ di agréer lan moo la manqué mooy moyen waaw mooy moyen léegi ñu teg la ci kër gi ngay sa soxna si di am gis ay nawleem ñuy sol war a dem ak ay dikkal ak ay goroom ak yëfam di la laaj doo am parce que yow ndigal ngay déglu waaw yaa ngi déglu ndigalu xalifa bi maanaam xale bi fexe nañ ba mu jàng waaw ba mu am xam-xam bi nga waxoon waaw waaye nag dañ mel dafa mel ni accompagné wuñ ko ngir mu mën a réussir parce que moom li ñu ko waxoon lépp def na ko def na li mu waroon lépp bu dee état jàng na ba am lépp ijaasaak licence bac doctorat bu kaamil yi feesul bët yi ngeen wax ñu boog ñu xew lan moo xew lan ngeen bëgg dëgg lan ngeen bëgg yéen yoon bi mu jël pour jàng yaa ko sant yaa ko teg ci yoon boobu parce que yaatu la boo xam si bu mu toogoon di ko sara mën naa jël émission bi yëpp d'accord waaye daal gàllankoor nañu bari réew mi li ko teree avancé loolu ci la bokk waaw loolu ci la bokk parce que kenn ku nekk yaay dem ak sa bopp nga dëgg de ñu néew a néew la seeni waajur di accompagner di leen gunge ci buñ jàngee ba noppi ñu teg leen ci aw yoon te yenn saa yi sax nga ni càpp ab métier ñu métier ma neexu leen ñun la bàyyil te xam nga ni métier moom mooy sa avenir waaw ñu bari dañ ñaan ba may dugg neexul woon sama waajur mais après damay naxante ba réussir doone naxante ba réussir waaw loolu la beneen bi des mooy duñ ci yem liñ la waxoon liñ la digoon ne la boo jàngee moom am duñ la ko jox waaye dañ lay xooloo ay nit naan la xamoo diw gisal doomi diw ak diw te ñoom xamuñ ne diw mi ñu lay xooloo moo tax ma ne ko te diw moom xam buuse ak kemb ñoo sëy ñu judd ca
buuse ak kemb. waaw buuse ak kemb xam nga diw. waaw ci gerte lay jógee. buuse ak kemb ñoo sëy mu judd ca. ñaar ñu am alal mën naa am ñoo sëy moom mu judd ca dafa judd fekk ay waajuram am. mu judd ci biir alal. boo bëggee yow mi nga xam ne da ngaa judd ci ak amul ak ñàkk. bu ñu la bëggee tëb melloo ni kii. waaye du sotti dëgg la. xamuñ sax la koy nii na moom alal ji mu yor ci ban lantinoor la am. xamoo ndax alal ji ay waajuram fan lañ ko jëlee. mën naa am ñaanuk maamam gu nangu la woon. mën naa am pàgguteefu dogalub suñ borom la. mën naa am dañoo dugg ci li lënt. xamoo alal ji fan la jógee xamoo lu mu alaloo. nga ne ko alal mikki da nga mel ni kii. macha allah koñ kay bu tàbbi lu mu tàbbee na nga xam ne yaa ko tàbbal. wallaay dëgg la macha allah. léegi nañ ñu wax liñ bëgg. wallaay dëgg la ñun ndaw ñi nañ ñu wax liñ bëgg. nañ ñu wax suñ nguur gi. suñ nguur gi nañ ñu wax liñ bëgg. nañ ñu wax liñ bëgg exactement. ñu dem ñu aw noonu. ndax ñun liñ ñu waxoon def nañ ko. parce que ñun li ñu waxoon def nañ ko ñun moom raw nañ jàll nañ moom ni ñuy mel nañ. waaw parce que waaye ñun suñ ginnaaw. ñoo jar a sóoraale. kër gi tey ñu toog nii bu doon état la ñuy xaar du taxaw. waaw ndax ab dongab daara ak ay comédien ak ay ñoo xam ne yàlla dimbali leen ñu toog am gëm-gëm. ñoo volonté wu. taxawal ko. ba toog di liggéey. waaye tey état mënul ni lii laa participer pour mu dox. du am. te état dafa waroon a accompagner. macha allah jërëjëf Serigne Dame am na solo yal na yàlla barkeel xel mi sell na lool xam naa nag buñ duggee ci taalif yi ñu dugg. dina ma may nag ma laajte maanaam taalif. lan la man lan la taalif man bu ñu daaneelee ci taalif yi ñu bëgg a indil dinaa la poser question boobu daal. incha allah kon tey foo ñu dugalaat nii. mën naa am sax mu méngoo ak taalif bi may bëgg a indi. waaw. macha allah. dama la wax nit ak juróom benn ak nit ak juróomu ñaar. waaw. laay boole tey bàyyi seex fi woy wu dootu ñaar. jinaas ci lool amul ci anglais ak arab. ngeen xam ne bàyyi bu dul jindeet am toq rab. moo yóbbu way fu yuusu yóbbuwul mbalax. suuxat na reen bu jan ba teen a xob yalax. day donc mbaam nga séen ko naan 4x4 la war dàqantewul moo toqi gaa yi mën nga war. ndëppal ëdëb la miñ ci kaw jubbam tege. ndëppal ëdëb la miñ ci kaw jubbam tege. bu leen ko sikk seetlu leen ni muy tege. buy def xasal ñoom umru xay si ñëw signé. kum cor hijaa xolam ba dëkk ci signé. wa shu'araa xutilu bi shi'rihim moo leen di représente jolof wax leen ihim. lii nuy yaxal yayoo na aj ca kaaba ga woykat yi buñ day jàkk seex mi kaaba ga. ku mbàkk boo ko baaturul yoroo dara. xolal bayeem bi fees na dell ay dara. ku marsiyal barzaq dal di koy yabal. dekkal na gaa yañ denc fecc saam yabal. xikam ci kaw xikam ci kaw xikam yu leer. gaa yi amul salaire gaa yi amul courant moo leen di jox salaire. xikam ci kaw xikam ci kaw xikam yu leer. gaa yi amul courant moo leen di jox salaire. yéegal na woy ci high level di wax kase. moo tax ba taalifkat yi xëy di laaj kese. mooy imru xay si géntu woy gi lay firi. connecté wul ci page orange yi mbaa firi. ki lay xibaar xamal la moo di woy wolof. saa neex ci biir day dindi stress di fa tolof tolof. ki lay xibaar xamal la moo di way wolof. day dindi stress di faj tolof tolof. saa neex ci biir xalim gi daal ak kayit. sëñ Samba yay wax yàlla nee na ciy bayit. bàyyi seexu ne ne may ki man li ngeen télé lan moo waral du ngeen ma woo ci seen télé. bàyyi seexu ne ndem may ki man li ngeen télé lan moo waral du ngeen ma woo ci seen télé la wasal. macha allah dégg naa ci Youssou Ndour ci biir. waaw maanaam loo jubli ci loolu ci lay jaare boo daanelee. man laaj leen nag maanaam way taalif lan la man dégg naa nga tudd ci Youssou Ndour ak it beneen tëggiinu way. gis naa ko ci way yi lu tax. waaw ak way yi nu mu tudd. way bi dafa bokk ci foofu laay duggee ci tontu sa laaj bi. waaw mooy ci li way man. dañuy def lu ñuy tuddee safaru baay seex. safaru baay seex ak kooru baay seex. nga xam ne ab taalif lay doon boo xam ne day ànd ak tuuti comédie. dañuy jël benn histoire daal koy scénariser maanaam kooru baay seex lii koor la léegi baay seex moom daf lay wan ne tey dama bëgg wane man maay kan. waaye nag tey ci taalif da lay bëgg a wax ne man damaa mën a taalif man baay seex dafa mel ni taalif mooy wax ci biir inspiré baay seex. moo wax ne
nit ak juróom benn ak nit ak juróomu ñaar muy koor gi fukki fan ak juróom benn ak fukk ak juróom ñaar guddik fukki fan ak juróom benn ak guddik fukki fan ak juróom ñaar léegi am nga information yow mi koy topp ne tey la fukki fan tey la ñaata fan ci koor gi dégg nga laay boole tey bàyyi seex fi woy wu dootu ñaar jinaas ci loolu amul ci anglais ak arabe ngeen xam ne bàyyi bu dul jinet am toqrat léegi dina xamal ne moo yóbbu woy fu yuusu yóbbuwul mbalax suuxat na reen bu jan ba teen a xob ya lax yàlla daa dogal ñu am ay quelques taalifkat yu mel ni ñoom Sëñ Fallou Kane ay man ak Sëñ Saliou Touré bis bu set ñuy créer ci way lu bees lii nii ay série lay doon série yoo xam ne si dañ koy def ay vidéo amul lii nii waaw waa lii de war nañ cee mën a Kevin ko war nañ cee dinañ ci waxtaan bu soobee yàlla incha allah nga xam ne si day nekk génn góor goo bàyyi seex dañ ko jàppee génn góor goo xam ne si dafa yor këram bu xëyee suba ci biir koor gi yitteem mooy lu mu yóbbu ca biir këram waaye nag dafa néew doole jom ji muy àndal ak pësteef bi ak xeer gi mooy waral bu génnee lépp loo xam ne si jàpp na ne dana ko may lu mu yóbbu këram rek mu dugg ca mu ne day liggéey léegi nag liggéey boobu muy liggéey léegi nag xeer gi ak mooy tax pression bi tege ci kawam mooy sax du saytu ba xam ne lii mu dugg nii mën na ko wala mënu ko moom daal jàpp na ne bu ci duggee dana am dépasse mu daal cee dugg loolu mooy day wane njom gi nga xam ne si moom la sénégalais yi ak ñi néew doole yi di dund da koy xamale muy nekk leçon morale beneen bi des nag lépp day doon ay way loolu bokk na ci li nga xam ne bokk li taalif mujj andi beneen bi des mooy yaa ngi laajoon taalif lan la mën waaw lan la taalif man suñ sooy bu lépp lu ñuy def ci wesar ci waxtaan nii dañ koy def ci way waaw ñun dañ ciy def journal boo xam ne si lépp taalif lay doon kii présenté kii correspondant yi yëpp reporter yi yëpp taalif lay doon nuyoo bi tàggatoo bi lépp taalif lay doon loolu doon nañ ci def nañ ko ba essayé ko ba mu baax bañ def ko bañ caméra ko maquette yaa ngi fi est-ce que benn ñaareel bi ci des mooy dañ ciy def lu ñuy wax publicité waaw publicité nii dañ ko ciy def ndaxte koori Baay Seex yi sponsor yi ñu ciy àndal bu ñu demee dañuy am benn journée boo xam ne si benn bis boo xam ne Baay Seex dafay jël produit solution bi boutique waaw daane tey Baay Seex dafa dem ca solution boutique ràngu fa ay garab waaw dégg nga léegi nag ci biir ràng gi mu ràngu garab yi ci lay waxaale fi bërëb bi nekk mboolem yi muy jaay yëpp produit yi muy jaay yëpp ci la koy publicité waale ci biir scénario ci biir scénario bi léegi nag li tax mu ràngu bagage yi solution boutique yi mooy dafa yittewoo am dépasse dégg nga bu génnee ci mbedd mi nag immaa nag léegi la muy def maanaam njombe wa muy def mooy nekk comédie bi xam naa waaw nga xam ne scénario bi day am leçon morale muy jom ji ak yittewoo gi mu yittewoo day am comédie day am information day am publicité parce que dana la waxaale ci biir nit ak juróom benn ak nit ak juróom ñaar nga xam ne tey jii moom la nangami fan ci weer wi juróom benn ak juróom ñaari ay tegtal la ci wàllu ay tegtal la ci fani weer wi bagage bitig bi mu jël tegtal la ci publicité nga xam ne lii léegi nag ci biir da lay wane dala koy waxaale ba mu leer wax la njariñ yi mu daan ne lii daal faaw ma yaatal ko ngir ñëpp jot ci ndax garab yi ni mu baaxee ni mu amee njariñ ni mu amee solo loolu dañ ko ciy def kon lii lépp nga wax taalif mën na ko mën na publicité dañ ko ciy journal scénario théâtre journal scénario am mën na ko beneen bi des mooy li ñuy wax modéré bu fekkonte ne tey solution dañoo am benn conférence bu mag ñu tànn benn conférenceur moo xam professeur la moo xam sëriñ oustaz la mu ñëw war a def thème bi ci solos ndaw mën ngaa teg Sëñ Fallou Kane fii ci wet gi bu noppee au lieu que ngay am modérateur ñu modéral la ko ci taalif waaw loolu dañ koy def nit ki waxtaan te lépp bu paree dana ko tënk lépp bu paree mu tënk ko au lieu que ngay am modérateur buy weesat di def li mu doon def di rek nga am beneen méthode loolu beneen bi des mooy dañ ciy def li ñuy def comme su fekkonte nit ki dafa am benn cérémonie yow da nga doon def benn cérémonie concours la woon misaal wala mu doon benn fête nga tuddee ko kenn bëgg nga ko wax joo xam ne si wax juy des la ci àdduna nga jox ko Sëñ Fallou Kane wala Sëñ Saliou Touré ne ko damaa bëgg nga santal ma nga sargalal ma diw bi nga koy jox diplôme bi
mu ànd ak taalif bi gis nga loolu lenn lu ko gën a efficace ci delloo njukkal nit parce que dafay neex a dégg ci nopp. dafay neex a dégg ne ba noppi rythme bi nga koy joxee day doon loo xam ne lu yéeme lay doon. macha allah ak yeneen yoo xam ne. macha allah ci daay bi dañ koy def beneen bi des nag mooy. waaw loolu lii ma wax nii la ci kaw fi jamono toll fi laa waxee ak nit ñi parce que nit ñi lépp loo xam si andiwul koom. boo leen ko dee wax duñ la dégg. dëgg la mu leen doon wax ne taalif léegi daa mën a denc xam-xam. ndax ay xam-xamu biddiw ak xam-xamu jàpp xam-xamu ilmul qiraa yooyu yëpp am nañu ko ba ci armation yi sëñ Fallou Kane way na ko ci wolof. armation way na ko ci wolof. ñeneen ñi way ay gàncax ñeneen ñi way ay biddiw ñeneen ñi way leneen. way taalif dafa mën a denc xam-xam. d'accord mu yemul ci mën a denc xam-xam waaye dafay dencaale làkk wi. waaw làkk wi ñëpp ñi ngi revendiquer ne dañoo war di jàng suñu làkku réew ni ñuy jàngee suñu làkku réew te dooleeluñ taalifkat yi jox leen ay moyens ngir xam-xam yi nekk ci français wala yi nekk ci arabe wala yi nekk ci anglais ñu yàq ko ci suñu làkk. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk ay téere yu gudd. da ko way. waaw mu neex a mokkal. ay jawharun nafis. wallaay dëgg la fi haqdi nasril axdar yi. waaw kay mawaahibul quddus. wallaay ndeysaan dégg nga masaalikul jinaan. nahju qadaa alxaaj. yooyu yëpp dafay yombal xam-xam waaye dafay yombal xam-xam. ki naroon jàng ji téere bi mën caa yàgg. sëriñ bi bindal ko ci façon boo xam ne day neex a jàng. day neex a mokkal daal lay woyofalal dégg-dégg. bi def ci barkeem nag ak yombalam tey barkeem boobu ak yombalam googu noonu la lawee ci mboolem lu aju ci moom. loolu la yombee loolu la lawee. macha allah ba àgg ci lépp loo xam ne si. macha dafa allah aju ci ñoom. mi ngi noonu mbokk yi sëriñ Fallou sëriñ kii la ñu dalal tey ji la sëñ Dame Diané vraiment am na solo yéen ñiy déglu di suivre waxtu waa ngay dem waaye dafa mel ni am na solo ndax sara bi mënu cee ñàkk dafay am solo day tax waaye bu jàll rek nit ki mën koo takk xam la ñu ci wax. waaw tey nag léegi kon ci ban nga ñuy kii daa mel ni waxtu de fukki minute ca des. waxtu fukki minute ca des. waaw dama lay indi ci mbëggeel. waaw. sëñ bi lay wut ci mbëggeel. xanaa bëgg rek. da ngaa bëgg. yow yaa ngi fi njëkk ab seet. léegi moom laa jox. damay ragal tey jii ñu bañ laa jox reer de. waaw moom maa ngi Dakar moom. yaa ngi Dakar ba ci maa ngi dëgg Dakar maa ngi dëgg. waaye da nga ñibbi de. waaw bu ma ñibbee moom mën naa am xam nga mer du yàgg. merum soxna yu baax surtout mer ak ñaar ñu bëggante. waaw du yàgg. ay ca kon fañ ñu déglu la kon ci mbëggeel. waaw dama naan ko ab per bu yàlla sànni ngaam biddiw bu feq nee ma naam laylaa wa hindi kuy samaam ci faam yi naar yi daa bëggee ab per bu yàlla sànni ngaam biddiw bu feq nee ma naam laylaa wa hind kuy samaam ci femme yi naar yi daa bëggee lii gént laam damay jeneer jant bu feeñ ci biiru weer lisa nga am kati chimère soxna si tee nga maa jege fii nga bawoo am fuuta toor njaambur nga dëkke mbaa Kajoor balxiisu ngaam boog yaa di xuura ay ni yóbbur bi doon diggee yow américain nga am indo nga Rihanna nga am Lady Gaga loo ci xamul mooy yaa ngi gaañi gis la jar na xëy jógee jóge Touba di dox ba ñëw Dakar boot avion yenu saxaar yab la ca biir ga yor guitare di fecc zouk rap ak reggae. Je t'aime beaucoup la mademoiselle. Vous êtes la femme qui plus belle des dames du terre et des ciel jamaa bu fort lañ la tëggee. S'il vous plaît sa nomba kool indil ci pet balaa muy cool amaay li tey sa lépp mool mboolem lu baax fii lay tegee. dinaa la jox dinaa la wax dinaa la xaddal néegi ñax sippal la soowu piir ci tax wutal la pëggu ak mbege nga koy dawal ba Suuriya gaareel la Ford ak Kia ubbil la compte CVA woo bunt yëpp ngay duggee. Red Bull Hotel ba Nirvana foo ciy fowee ma noppi naa kaay woon ma jëxëran aljana lu jiitu ruuga xëy dogi. Red Bull Hotel ba Nirvana foo ciy fowee ma noppi naa kaay woon ma jëxëran aljana lu jiitu ruuga xëy dogi. jar nga dukkat ba dem Gabon liggéey fayee ko jox la bon ñëw woo nga yaan tegal la bang def or leget ya ñuy tëggee ñu lay wayal mbax sa mbasaa ma toog tëni la bam wasaa jox naa la jëmm jox la saa xol bi nu neex la ngay dogee. xanaa di xam nga baby love xool naa sa jëmm kaw ba suuf sa jikko ñoŋ na doo ko soof firdaw si kay nga xëy jógee sa taal bu rëy bi neex na ma te lii nga sañ sa saf na ma rosa bi ay sóob na ma ci gën a wal ma comme dégee. rosa bi ay sóob na ma ci gën a wal ma comme dégee. Oustaz waaw saa yooyu ma nag maanaam yow affaire bi da ni nga ko jekkoo nii damaa jaaxal.
maanaam jekku nga way wi lool maanaam lii ku ko moom lii xanaa ki nga may waaj jox rek déet macha allah dégg naa ci Fatou Chimère Lady Gaga Rihanna dégg naa ci amee sëriñ bi maanaam lii nii rek nag damay laaj nag man laaj léegi nag dama bëgg laaj bu maanu laay laaj bismillah ndax lii avant nga takk nga ko def wala ginnaaw bi nga takkee wala kañ nga ko def ci ban jamono ci diggante bi laa ko def ci diggante kon am na keneen ko moom macha allah la bëgg a jàngale ci mbëggeel maanaam jàngale loo xam ne def naa yéen borom xam-xam yi sax nee nañu ci diggante way dencante yi dafa am mawadda wa rahma kon dafa mel ni kon cofeel ak yërmande gi nga xam ne war naa am ci biir dafa mel ni daal dégg naa ko ci sa taalif yi maanaam loolu inspiré ba nga dugg ci mbëggeel way ci way wuré yi waaw xam nga man yàlla daa dogal ci mbëggeel émission moo nañ ko def taalif mbëggeel rek ndax man denc nga ci yeneen waaw denc naa yu baree bare yi ab diwaan la boo xam daanaka lépp mbëggeel la damaa ñor lool ndax dama xam ne bëggante bu amut li ma doon wax société bi baax daf maa yitteel te it li koy sabab mu ngi tàmbalee ci ndaw ñi daa am ñu leen di produire mooy way dencante yi sëy yi yëpp dañuy yëngu nit ki day bëgg kenn di ko topp wax ji nii wesar wi nii rek du doy wesar wi nii di ko wax rek dama je t'aime parce que ay baat yu gàtt lañ boo ko waxee ñaari yoon ñett mu jeex boo ko jamee benn tey bu ëllëgee nga jam ko ci beneen da ngay jël par benn waaw di ko jam bu yàggee baat yi day jeex tey bu dee ko dëgër mais nag boo amee lu mel ni ay poème day baax te it ñun donga daara yi waaw dañuy bëgg kii nga xam ne si moom ngay bëgganteel war ngaa am loo koy neexalee waaw ñi nekk ci mbedd mi bu ñu dee woyal seen kii seeni coro yi wala seen soxna yi dañuy jël woy Youssou Ndour kaay ñu bëggante te man suñu dama ko contre de waaw maanaam dama wan ni ma dama laa bëgg nga yónnee ma wayu jàmbur waaw wayu jàmbur déedéet te loolu du bëgg waaw léegi nag su fekkente ne ñun dong daal dañu war a am sunu instrument mbëggeel yoo xam ne si moom la ñuy kiyee loolu nag duñ jékki-jékki rek mën naa am kii yàlla mayut way ndax fi mu nekk ki nga xam si dafa jël wayu keneen musicien kooku mënta musique waaw ki nga xam ne si moom dafa mën a taalif moom dafa war ab musicien moo ko musical xam nga kon kii nii bu ko taalifkat bi taalifalut dëgg la kee day jëm day génn gaam rek moo tax mbëggeel damaa ñor lool ma way ci way bi te way ci yëngu ba léegi waaw man kay tegu koo jaaj gi wala yaa ngi ci mas naa maa ngi ci mas naa mais fi mu toll nii moom léewtoo moom yaa ngi toog di ma xaar fi mu nekk nii moom maa ngi toog moom di noppi waaw ba noppi day am yoo xam ne si da nga koy bëgg a indiwaale xam naa foofu laay tëjee nga baal ma mooy bii tamit ci mbëggeel la jëm ba léegi waaw yaa nee naan diiwaan laa ci yor bu ma ko doon indi nii mën naa cee way lu tolloog fukki way wala ñaar fukki way yoo xam ne te mooy defar société bi waaw te mooy defar société bi mbëggeel bëggante dafa am solo waj'alnaa baynakum mawaddatan wa rahma dafa bokk ci kiimtaanu yàlla yi mu sàkk góor sàkk jigéen def ci seen diggante góor bëggante ak yërmande ndax bu yërmande amul rek mbëggeel gi du am du mën a dëgër te wax yi boo ko dee wax nit àggagoo ci jëm baatu bi yërëm naa la waaye juñu nga ko parce que li ko yërëm nit di li mu koy defal wax nga ko nee naa ko danaa la jox danaa la wax danaa la xaddal néegi ñax su fekkente ne ca àll ba nga dëkk waaw danaa xaddal néegi ñax sippal la soowu piri ci tax maanaam askan woo mën a bokk danaa ñëw ba fexe ba dugg ci seen cosaan ba bégal la ci wutal la pëgg ak mbége su fekkente ne xale nga danaa la wutal ay fowukaay léegi nag su fekkente ne ni mu sellee waaw danaa la wutal ay fowukaay fi nekk naan ko danaa la may 1 milliard waaw danaa la may ay château léeg-léeg nga ne ko danaa la nga koy dawal ba Suuriya xam nga pëgg ak mbége nga war koo dawalee fii ba Suuriya day xam ne waaw xam ne bëgg nga ko léegi nag ubbi la compte CBA bunt yëpp ngay duggee bu fekkente ne yow buloo meen nga wala buloo woo meen Red Bull Hotel ba Nirvana foo ciy fawee man noppi naa day wane ne yow ni ko pare naa daal noppi naa ci lépp waaw
bu fekkente ne da ngaa gëm ay bu xaaba ma toog tënil la ma dem Gabon jar nga dukkat ba dem Gabon liggéey fayee ko jox la bong ñëw woo nga yaan tegal la bang def or leget ya ñuy tëggee ñu lay woyal mbax sa mbasaa ma toog tënil la ba mu wasaa. macha allah jekk nga ko de jekk nga ko de xaw fu ñu la jaarale de waaye jekk nga ko de ayca kon léegi fan ngay tëjee ndax daf mel ni waxtu bi fi mu toll nii ma ngay xëccu jëm ci jeex waaye li ma gis nii moom li ma waxoon Serigne Fallou laay wax maanaam daal fii ak li nga bind jeexul da ngay ñëw waaw bu soobee yàlla même bu jeexee mën la del bind waaw ayca kon léegi fooy tëjee bind moom fi may tëjee mooy moom itam ci mbëggeel la damay wax ne mbëggeel la sóob ma ci gottub misère gu ànd ak i tartar xiinam wa dotti ma waameem nameel gi sam gi fi saay cër mbëggee la sóob ma ci gottub misère gu ànd ak i tartar xiinam wa dotti ma waameem nameel gi sang fi saay cër xalaat saxal sama biir xol fleur gu fees ak i car-car meloom wa dëkk ci soppeeku bis bu nekk ni kàkkatar léeg-léeg mu xonq ma foog ne am ramutoo ni fi fër-fër mu dellu weex di ma gëmloo tottoor a tàgg sa biir kër yiisaa mu gel ni ki lolli yeesaa mu naate ni ëb dër yiisaa mu weerti ne ndam-ndam yeesaa meloom nuru bàqaar léeg-léeg mu xëpp ma jàmm ak jubbam wu jekk wa ni per mbégte ma soppi ko sarwet saa góomu xol bi mu tag cor léeg-léeg mu tàyyi ni toq xëy am cawarte ni cokkeer yiisaa ñu ànd di guutu tambaalu geewe ba fajar di sab di bàkku ne naatuk rajab gu mucc ci certar yiisaa ñu ànd di guutu tambaalu geewe ba fajar di sab di bàkku ni naatuk rajab gu mucc ci tartar léeg-léeg mu yàkk ma bànneex bu yaatu ub ko ci naqar léeg-léeg mu dij ma ca naati wa may jooy mu uuf ma ci ron ker yiisaa mu ràng ma caqub xalaat yu sell ni gànjar yeesaa mu tënke ma coona saa xel mi yendu ci kër-kër léeg-léeg ma tàbbi ci firdawseem naan di sangu ci am njar di mbaane meew mu ñu raxlem sërxal ca sooba ki suukar muy ndaatataar di ma reetaan leeru bëñam yi di kàppar ki tax ba jant di leeral waral jamaa kawe xànjar ku gis ko guddi du gumba wetaa wetu mbëgg a koy dar jubbub Musaa du ko gondi ngoob rekk lay nasal yi per ci man la barde du ay dóor ndobin nga sab na ko muy bér saa tippi rippi mi gàcceel na putt indi ca xaysar sawtu safir du ma yëngal baatub daawut la ma buur cër bi tax mu taaru mi naawal ci jaww wi kaw ka bu azhar saa ngale saa piccu palpal fu mu tàgg tegg fa njàqar mooy tëggi xel mi di wëndeel turam la xel bi di sikkar mooy tëggi xel mi di wëndeel turam la xol bi di sikkar fan laa jëm ak dexu mbëggeel naanam nga yokk na saawa mar mbëggeel la takku te sakkan ku bëgg nit na ko waggar cofeel gu dëggu du yomb ku bëgg piir da nga bëgg mer I love you sama tàngal ji njeer bi faj nga ma càqar sa mbégte mooy sama bànneex sa mel moo doon sama naqaat mbëggee la sóob ma ci gottub naflaay bu ànd ak tartar mbëggee la sóob ma ci gottub naflaay bu ànd ak tartar la salli ala sayyidina macha allah am na solo de te man damaa gis sa way sax boo koy way ba tollu fenn fi day mel ni da ngaa jàkkaarloo ki nga koy wax maanaam dafa mel ni da nga maanaam maa ngi lay suivre am na fooy toll damay gis ni maanaam yaa ngi wax ak nit ki waaw macha allah gis naa loolu mu am solo lool mu am solo lool xam nga man sa mbir mi jaaxal na ma léegi bii après takk bi la wala avant takk bi wala takk bi ci biir waaw xam nga bii dafa am yu bari yoo xam ne daf ci làmboo mooy daa am koo xam si mooy sama soxna dama ko bëgg dama koy bëgg léegi am yéene way ko ngeen baal ma dégg nga ci nettali bi noonu baax na waaye baat yoo xam ne si mën naa taw bëgguma ko woy wayu como daal parce que dama ko fonk ndeysaan bëgguma ko wayu como waaw amaguma baat yoo xam ne moom mën a taw li ma bëgg a génne ci mbëggeel loolu benn la beneen bi ci des mooy léegi bi ma man ngee way jikkal bi ma koy mën a way dafa tombeek ma nekk ci biirub àll waaw àll naa ngi ne woon parc Hann gi xam nga parc Hann moom nekkuti àll waaye boo fa demee daanaka da nga fa gis yoo xam ne si ci àll ba rek nga ko xamoon léegi nag yama miinoon ca àll ba muy diggantele picc yi ak seen melokaan dikkal ma way ko nga xam ne way bi dafa am ñaar dafa nekk mbëggeel goo xam ne si mbëggeel la am benn aspect boo xam si dafay denc turi picc yi ma tudd ci biir léegi nag ci biir nag da ngay gis ne jamono ji suñu mbëggeel di neex dama koy melal ak picc mu rafet picc mu rafet wala picc mu lewet jamono ji mbëggeel gi di naqari ñuy réeroo dama koy melal picc mu soxor wala picc mu ñaaw
léegi nag ni ñuy àndee tamit dama koy melokaanal ci ay picc xam nga léegi guutut am na picc mi wax léegi ñu ànd di guutut tambaalu geewe ba fajar di sap di bàkku ni naatu rajab gu loolu lay symboliser waaw kay loolu lay symboliser guutut ñaare nga gis ci benn guutut buy dox léegi nag loolu maa ngi wax léeg-léeg jamono yi waxtaan nga xam ne léeg-léeg ñu nekk ci ligne bi di waxtaan ba fajar ngeen waxtaan di jokkoo ba waaw ba fajar bañ nodd rek waaw jamono yi xaw ma naan sama waay tigoo sama waay tigoo sama waay léegi nga xam ne day wax ne léegi solo si rek mooy bëggee la takku te sakkan ku bëgg nit na ko waggar cofeel gu dëgg du yomb ku bëgg piir da nga bëgg mer loolu mooy solo si loolu mooy solo si nga xam ne mbëggeel daal dafay neex tey léeg-léeg mu naqari léeg-léeg dafay naat ba nga jàpp ne ab jardin la bu lépp ñor léeg-léeg mu mel ni lool li xam dafa mel ni jaas ji dafay aw daal di woowal gàncax gépp ak yeneen yi ci aju kon daal loolu la am na solo xam nga man bi may jàngantuy taalif boobu maa ngi jàngi métier boobu xawoon naa leen naroy ci seen yi ngeen di def rek waaw boobu maa ngi wax lu mel noonu naan soxna si Jóob du ma tudd turam nag mooy aawo bi ma ni ko soxna si Jóob ku ma koy wayal ma neexal la wala nga tudd ko rek ma jóg feccal la li may séen ci yow ba tax ma topp la bu ko njanaaw amoon ma saxilaaf ni ko yow la foofu nag laa ci yem moom ngaa continuer de non bi doon de c'est-à-dire da nga pour dëggalal la te li ma jaaxal booy woy mbëggeel day mel ni baati da lay jege waaw dama seetlu loolu da lay jege xaw ma nag ndax mbëggeel li mu ànd ak nit ki la xaw ma li mu sax ci nit ki la xaw ma mais booy way lu jëm ci mbëggeel man daal ñaar su ma ciy way daf may jege mooy su may way yonent bi baat yi daf may jege su may wax ci mbëggeel baat yi daf may jege loolu lan la léegi xam nga dañuy wax mbëggeel ci xol lay nekk nekkul ci xol bi nii mais dafa nekk ci jëmmi ruu gi yëpp dafa nekk ci jëmmi nit ki yëpp sax si yow nit ki ci la nekk dañuy wax tamit way yëg-yëg la lan mooy yëg cofeel lan mooy yëg mbégte lan mooy yëg bànneex sa xol te way bu ko yàlla boo ko yëgee moo tax ni muy génnee doon lu jàppandi d'accord waaw ayca moo tax muy jàppandi moo tax mu yomb macha allah dafa nekk ci yow daal dafa nekk ci yow doonut looy keree bu fekkee bu ñu la woyaloo woon te benn sëriñ te xamoo ko wala kenn ku baax te xamoo ko faaw da ngay dem gëstu ji ko boo ko gëstoo faaw da nga koy togg ba mu dugg ci sa biir nga soo koy mën a génnee mbëggeel nag aajowul jëli fenn dafa nekk ci sa biir moo tax buy génn day mel ni rek ku soj day mel ni ku soj rek waaw il faut mu nga tisoo li macha allah sëriñ Fall kii sëñ Dame Diané bég nañu bu baax damaa ëpp bayre moom xam naa sëñ Fall moom ëpp bayre non sëñ Fall boobaag léegi yaa ngi may jaawale non sëñ Fall waaw xam nga sëñ Fall mi ne ci suuf fii technicien bi li may tudd turam day bari sëñ Fall xam nga technicien bi sëñ Fall la tudd sëñ Fall Gumba sëñ Fall maa ngi koy jaar di jaar sëñ Fallu kan waaw sëñ Fallu kan photokat moom xam naa dana ñëwaat insha allah balaa yàgg ndax li nga ma junj noonu ci biir maanaam def journal ci taalif wala def ci sketch wala def ci leneen daal am na yu ma ci xalaat te dinañ ci gën a waxtaan insha allah aywa looy tàggoo waaw li may tàggatoo rek mooy di la sant bu baax di sant suñu borom ci tawféexal gi mu tawféexal ñu ñëw fii def émission bi di ñaan ni ma ñaanee woon ci njaalbeen gi rek suñu borom wàcce fi xéewal fépp fu ñuy dégg ab télévision bu amal aw askanam njariñ ñu dégg leen fa ndax mañ nañ leen a dégg feneen te du ngeen amal askan yu njariñ ba boobaa loraange lay doon kon fépp fu ñuy dégg ab télévision bu amal aw askanam njariñ wala bu amal adduna bi njariñ yàlla na leen fi suñu borom yóbbu noo ngi lay sant bu baax macha allah encore ci yaatal gi ngeen yaatal ci jataay bi jërëjëf di la wax ne ubbil nañ la suñuy buntu nun ndax mbir mi sunu mbira waxoon naa ko ci léegi nu nu bëgg way fonk way mën a way ku nu sóoru ci way di nga jaal dégg naa loolu waaw doon way dund way dundee way bu deewee na ngeen ñu ko jaal kon képp koo xam si yaa ngi dundal way rek yow mel nga ni ñun nga fi nekkal alhamdulilah yàlla na suñu borom moom daal jataay bi daal door na te dootul taxaw incha allah te bëgg nañ yeneen am ci maa ngi koy incha allah buñ ci gënee waxtaan sax mën naa dem ba gën a yaatu lii incha allah mën naa dem ba nekk ay concours incha allah mën naa dem ba nekk yeneen i bagage te loolu lépp luy motiver nit ñi la mën naa nekk concours bind ay thème maanaam ñu xool ay thème ñu ne la yow bindal ci xam-xamu nangam te taalif ko comprendre nga li ma bëgg wax loolu nguur gi moo ko waroon a def moo waroon a lancer benn appel ne képp koo xam ne si mën naa bind na bind livre ci garab ak gàncax
léegi men tey mi nga war a ne la bindal ci jàmmi réew mi. waaw bindal boo ci sëñ Fall ni ko bindal ñu ci ñu ni ñuy watee. waaw maanaam yooyu yëpp looy sant watekat bi. mën naa ne bindal kële ni looy sant kii laajum réew. waaw bind kële ni ko bindal ci nit ñu mu war a wutee alal. dafa am lu ma fàtte woon sax fi mu nekk nii campagne nit ñi. way rekk ci aay. macha allah way rekk ci aay sëñ Fallou kan. baax na fal na ay maire yu bari. waaw moom kay dina ñëwaat. ci waaw élection campagne yi yi ku bëgg a gañe rek moom àndal ko way àndal ko taalifkat. macha allah am na solo kon ñoo sëñ lay sant Dame bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak tawféex ak xéewal te wàcce ci réew mi jàmm. amiin incha allah wàcce ci réew mi xéewal wàcce ko nag ci bërëb bii. jërëjëf in uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah. amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu gërëm nañ bu baax Serigne Dame Diané ci vraiment taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko bi mu ñëwee nag taarifal nañu lu am solo lu jëm ci wàllu xam-xam ñëw na ci détaillé ko bu baax a baax naka noonu ñëw na ci wàllu muñ ak nam ko saraawee ñëw na ci yoonu ndaw du gaaw ak taalif bi nga xam ne ñëw na ba dugg ci wane ni nit ki daal lu nekk kon mën na koo mel wala mën na koo am ba wane taalif li nga xam ne itam mën na koo am ñëw na ci mbëggeel ñu ni deetawaay mu dolliwaat beneen ci mbëggeel muy lu am solo loo xam ne yàlla moo ñu sant ñun suñ biir ñu bëggante te yërëmante kon boog tabaarkàlla ndeke yoo waykat yi dañuy sóobu rek waaye ñii ñoo mën a bëgg maa ngi fàttaliku ku ñuy wax Kumba Gawlo keroog ba mu bëgg am na way bu ma gën a neex ci wayam yi ci mbëggeel ci ab taarifkat la ko sàccee muy kii ci la ko àbbe waaw yéen góor ñi kaay leen boobu kii ko wayoon waaye maa ngi fàttali tur yi léegi gëj naa ko dégg sax Badar ba Badar ndeysaan yàlla dogal na man bokk naa ci ñi ko njëkk a découvrir nga way wi parce que damaa bëgg taalif fu nu taalif moom mi ngi fi Sëriñ Saliou waaw mi ngi fi mi ngi gëj naa koo dégg mi ngi Dakar baax na Sëriñ Saliou moom sax bëgg naa mu ñëw incha allah ndax wayu Kumba Gawlo moomu maanaam ni mu ko riimee daa ne Kumba lan la def ba mën a way lii nekk Kumba daa sàcc way waaw da ko àbb de wax da ko àbb Kumba kilifa la sàcc ko da ko àbb Kumba Gawlo moom tamit ñoo koy nuyu amoon na fi tawatug baat waaye yal na yàlla saafara ko mu te ne jaam am nañu mbégte bu baax Serigne Fallou Gumbala la ñu àndaloon ci réalisation bi gërëm Baye Assane Mesre ak Serigne Fallou Kane ci coordination bi en tout cas bégg nañu gërëm Alhaji Sa Ndiogou Mbengue ci taxawaay bi jox leen ab dikk ba beneen ci waxtu wi dimanche ci waxtu wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu